man Bougane envoyé naa ko message mardi ne ko jàmbaar il faut que changer sa stratégie politique parce que gis nga gendarmerie. waaw ci seeni texte xam nga gendarmerie xam nga le gendarme il a une responsabilité individuelle sëñ bi gendarme dafa am lu ñuy tuddee je pense halte gendarmerie ou bien halte gendarme gis nga un gendarme bu la waxee taxawuloo kenn ñaanu ko yàlla bu la dóoree bal tu perds de loolu ay texte la texte ça c'est des textes wax dëgg neex yàlla mën ngaa critiquer Sonko critiquer Macky Sall critiquer Abdoulaye Wade mais musuma gis bi ñuy opposé wu président aw fii ñu ne ko par force foofu lay jaar loolu musul am d'accord tu peux t'opposer nag à ta manière yow boo jàppee ni Pastef doon def noonu nga war a def pour accéder au pouvoir c'est parce que jàngoo li ñuy tuddee marketing politique parce que du style parce que c'est le style qui fait l'homme arabe yi wax nañ ko nee nañ boo bëggee ñu xàmmee la da ngay wuuteeg nit ñi am sa propre identité bopp ko sa identité remarquable bopp est-ce que yaa ngi dégg il a fait quand même dans la provocation dañu waxante dëgg ba pare vous ne pouvez pas nag parce que da nga yor benn oto bu mag dawal nga ne diw waxal sa supérieur dinaa dem Bakel si bi loolu défiance la li amoon mars 2021 loolu ay errement la Babacar Kébé est-ce que xam nga benn gendarme bu pare ci entraînement waaw fukki nit jaaxaluñ ko fukki nit laa la wax jaaxaluñ ko homme politique yi nañu arrêté yi ñuy def di défier la gendarmerie sëriñ bi brigade bi la gën a néew armement dëkku lëmm bu ñu ñëwoon pour jël ko mënuñu ko jël wàccee leen brigade laa la wax bu la gën ay arme de guerre moo fa nekk est-ce que nit ñi xam nañ lan la ñuy def un élément GIGN bu pare ci maanaam bu pare ci boppam waaw nga xam ne ci seeni test dinaa la ci jox ñaar parce que ñoom du ñu bëgg seen lépp di génn 13 heures un élément de GIGN ci seeni test bokk na ci ñun la 13 heures dawal fii ba jam ñaaño ci naaj bu tàng bi bokk na ci seeni entraînement lañ leen di dugal entre 4 murs foo ruqete xat ñu sànni lacrymogène ci biir tëj leen foofu d'accord kan moom entraînement boobu ci ñun ñu fi toog mais da ngay gis un homme politique parce que am na mbooloo parce que il a une existence soit médiatique soit politique nga xam ne ñaari bokkuñu mais nga taxaw mi di défier un gendarme nee naa la gendarme bu pare waaw fukki nit mënuluñ ko dara loolu dama bëgg nit ñi xam ko d'accord d'où l'appel quand même important du président parce que élection la ñu jëm di nga ci gis ñoo xamante ne gendarme dañ leen ne aw leen fii duñ fa jaar bu ñu paree embêter en fait les populations ñan ñoo ciy perte en général jàmm gi mu wax mais booy ñoo ciy dee parce que ñoom am nañ ay garde du corps am nañ ay protection nañu bàyyi 4 cas de figure la benn cas de figure rek laa la ci jox am na 4 cas de figure yoo xam ne gendarme bu la ci rayee da ngay perte de atte bi mu ngi mel ni président di jaar fii nga bëgg ko song dañ lay wàccee 4 cas de figure c'est des textes qui sont c'est dans la gendarmerie d'accord na nit ñi parce que gendarme responsabilité individuelle la am police ak armée defe naa ñoo am responsabilité collective te un commandant de brigade cër bi général bi am moom fa mu nekk di ko gérer boobu cër la am cër boobu la fa am bu nee Babacar Kébé un commandant de brigade qui dit à ses hommes diw bu mu fi jaar du fi jaar gis naa un directeur général moom moo ma ko nettali non man un élément du GIGN moo ma ko nettali waaw dafa taxaw ci circulation bi parce que moom def na 10 ans GIGN ñu jële ko foofu il est commandant de brigade quelque part d'accord mais bi muy def circulation arrêté na un directeur général parce que otoom amuloo matriculation immatriculation directeur bi DG bi woo au général bu ngi may dégg l'agent en faction a refusé de prendre le téléphone il a refusé de parler au général donc na homme politique yi xam ni l'aura la popularité ne donne pas tous les droits d'accord buñ la nee awal fii awal fii teggil li amoon mars 2021 c'était des errements warul am encore une fois brigade bi la gën a néew armement dëkku lëmm mënu ko jël c'est une forteresse imprenable d'accord ku xamul loolu nag waaw saa yi da ngay faru d'accord wasalaam jërëjëf
Cheikh Ousmane ñu ngi lay nuyuwaale di la dalal yow tamit ñu ma bokkal plateau bi yëpp. waaw jot ngaa teewlu discours président. ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax